تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريد وذلك من حب àdduna jafe na aj gum tëb ba mujj dundam nga xam ne feebar dab na ko ba munta aji docteur yi xool nañ ko na ko yow mënoo aji ndax da ngaa feebar ba pare da ngaa màgget moom mu tontu leen mu wax ci boppam ne yaquluuna lii laa taxruj li suqmin wa mahramin fa xuzuruka min shamsi dhahirati awdahu mu ne docteur yi ñu ngi koy wax naa kan mënoo aji ndax sa ngant moo gën a feeñ jant ak njolloor ku la gis xam ne da ngaa feebar ku la gis xam ne da ngaa màgget mu ne leen atruku layla laysa bayni wa baynaha siwa laylatin man lii bi zaaka yan soxla mu ne man Baye Niass ndax dinaa toog nit ñi di dem ci sama soppe ba te sama digganteeg moom su ma départoon du mat ñaari guddi ma yegg ci moom ana kan moo may digal loolu a axludu li raaxaat wannaasu kulluhum yaruuxu wa yaxdu lil xabibi wa yuflixu mu ne man Baye Niass ndax dinaa toog di noppalu nit ñi di rëj-rëjloo di dem ci sama soppe ba di texe man may noppalu ana kan moo may digal loolu mu forcé dem aji bi mu aji jee yàlla defal ko wér goo xam ne bi mu delsee mu waxal boppam ne shafa suqma bal ahyaa duuna takallufin balil qurbi wal massi shafaa'ul murawahi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faj na feebar bi wala sax da koo dundalaat ba mu dundaat bees mu ne moom Baye lenn rek moo koy faj mooy jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen buy dëggalaat loola ci atam yu mujj dafa feebar ba gàmmu jot mënta gàmmu mu wax doomam alxaaji Abdoulaye ne ko ren dama leen di ubbi rek waaye yow yaay gàmmu gi waajal ndax dama wéradi bi 10 heures jotee Baye Niass ñëw toogal boppam ci tànt bi te dafa baaxoo woon buy gàmmu su jàngee benn buntu ci siira ñi wayal ko hamziya mu jëlaat beneen buntu ñu wayal ko hamziya ñu jëlaat beneen buntu di ko firi noonu la daan gàmmoo waaye gàmmu goog bi mu toogee 10 heures daggut benn yoon dafa continuer ci siira yonantu bi di wax ci yonantu bi ci gàmmu googu lay wax ci melokaani yonantu bi di wax ci melokaanam ba jug taxaw ne xaaral ma wal leen ni mu doon doxee kilifa yi téye ko mu toog dafa gàmm ba 11h ci bëccëg ba nit ñi di dem marché. te noonu it moom la daan defaat ci gàmmuwaat bi. waaw ci gàmmam gu mujj bi mu defee loolu bi mu ñibbee néegam doomam El Hadj Abdoulaye ne ko da ngaa waxoon ne da ngaa feebar ba mënoo gàmm far nga gàmm gi mu tontu ko ne ko yumriduni tawran wa taaratan yumarriduni haadaka ahwaalu man habba mu ne ko bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo may feebar waaye it bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam moo may faj kon waxoon ne la ca njëlbeen nga ne la wa huwa daa'i wa dawaa'i qad baraani wa kafaani mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy feebar bi may feebar waaye mooy garab gi may faj te moom doy na ma garab moo tax mbëggeelam ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam neexuta nattable neexuta décrire ngir doyo bi mu egg ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu la koy tënkal rek dana la xaali maxal Moustapha la aqla yudrikuhu ni ma mel ak yonantu bi daal xel mënu koo leem egg na ci bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam ba toll foo xam ne raameel nañ ko ñaari seet ci benn ngoon benn guddi tombeeg muy bind benn xasida ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy bind xasida bi ñaari seet yi ñëw mu jox kenn ki daaji jox kenn ki sondeel bi di bind ba mu yàgg mu bind na adartu xubbal Mustafa duna gayrihi walaw ummu kalzumin walaw kaana Maryama mu ne man Cheikh Ibrahim dama jeex ci bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mënatuma bëgg keneen ku dul moom walaw ummu kalzumin mii ñi raameel ma walaw kaana Maryama walaw Maryama mii ñi raameel ma muy yaa Maryama Njaay ak yaa Ummi Ñang Baay mu ne ñooñu sax amuñ place ci xolam bi ngir bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon ne mbëggeel gi du dëgg ci moom wala bu nekkoon ne niti jamono ji la mi ngi xalaat bu ko waxee seedi mer dem seen yoon waaye moom yonantu bi la bëgg ba lu mu bëgg yonantu bee tax mu bëgg
lépp yonent bi su bëggee ay soxna yonent bee tax bëgg ko ndax takk soxna sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom lu mu bëgg rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg ci yonent bi lay bëggee ci yonent bi lay bañee ndax yonent bi rek la am te ay mbiram yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko wéer moo tax magam Haaj Mohamed Zeynabu tagg na ko ba mu yàgg mu ne bi zikri wa sunnatil muxtaari asnada al imaamu afaaluhu fi kulli maslakin yuraam mu ne Cheikh Ibrahim ay jëfam lépp ci alquran la ko wéer ak ci sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam moom Baay mu waxal ko boppam nañu an nahji xayril xalqi lastu ahiidu mu ne dooma gis mukk ma jaar ci beneen yoon bu bokkut ak yoon bi yonent sallallahu alayhi wa sallam jaaroon feneen fi mu waxaat ne ida saara xayru naasi surtout waraahu mu ne gën di mbinde fu yonent sallallahu alayhi wa sallam bu doxee ma dox topp ko bu taxawee ma taxaw fal masiiru ba'iidu te dox ba amut taxaw ndax dox ba dafa sori ci yàlla la ñuy dox te yàlla amut emukaay moo tax dox ba amut fu mu yem kon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam rek lay roy mbëggeel yonent sallallahu alayhi wa sallam rek lay fuuglu te nag da cee fiiroon Baay dem na ba mu yàgg mu ne wa innani la fi xiiratin min man yarumu Muhammada mu ne man ku fiir laa ci ku may jéem a dab sax ci bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon yonent ba far moomale ko boppam ba foog ne bokk ko kenn parce que ba ci fiiree sax geneen moo tax mu ne wa innani la fi xiiratin min man yarumu Muhammada mu dem ba mu yàgg mu ne nangu naa nit dam ma ci bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye ci condition yii laa la koy nangulee yii nii boo ko defee ma nangul la ne la mën nga maa dam ci bëgg yonent bi ñu ne ko yan mu ne man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan wa muharrama mu ne képp koo xam ne jéem nga maa dam ci bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi jéem lu të yaa ngi jéem lu mënta ne mi ngi mel ni daal kama raama maskal badri yawman bi asbu'in mi ngi mel ni nga bëgg a taxaw rek yëkkati sa baaraam laal weer wi mu ne waxtu woo taxawee yëkkati sa baaraam laal weer wi ma nangu la ne la mën nga maa dab ci bëgg yoon sallallahu alayhi wa sallam aw kama raama awdal amsi yawman wa yawma wala nga jël ba si démb bi delloo si at ko muy tay mu ne waxtu woo ko defee mu nangul la ne la yow mën nga koo dab ci bëgg yoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaar yooyu tant que defoo ko rek ba léegi mënoo koo dab ci bëgg yoon sallallahu alayhi wa sallam kon nga xool dimension bi mu amoon ci bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak ci cofeel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu yëpp may la ñu koy yàlla jox ci bëgg gi mu bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam te ba mu koy bëgg amul tàmbali ndax waxoon na ne bi may bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam booba man xaw ma lan mooy bëggeel wax na ci benn waxam boo xam ne moom moo doon waxtaan ak boppam Baay mu ne dafa toog mbootam di ko laaj bokkoon na ci lim ko laaj na ko ndax bokk nga ci góori yàlla yi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay tontu ne yaakaar naa loolu ci yàlla waaye daal li wër mooy ne bëgg naa yonent sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel goo xam ne xam naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam goo xam ne su ma fekkee woon jamonoom bokk ci saxaaba yi koy topp ñaar yooyu mënuñoo yokk mbëggeel gi ma ko bëgg mënta yokk xam gi ma ko xamit mënta yokk mooy ne kon ni mu xamee yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu bëggee yonentu sallallahu alayhi wa sallam su nekkoon ak moom sax du yokk ndax egg na ci dayoom sës ci bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam te loolu firndeel la ko ci lu bëri ci guddeem ak bëccëgam ak amam ak léppam rek ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxaloon na boppam ne képp ku koy nax ci benn buntu rek nga koy jaar nax ko mu nangu la ko mooy ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam foofu rek la nit mën a jaar nax Cheikh Ibrahim loo ko naxee lu dul yonentu bi nanguwul waaye waxtu woo ko naxee yonentu bi donte xam na ne li ngay wax du dëgg it mu nangul la ko ngir yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga tudd ndax moom yonentu bi rek la am te moom lay tiitaroo te waxal na boppam ne wali bi rasulillahi dirhun muxallas amee naa ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ay may yu bëree bëri ay koom yu bëree bëri niltul jawaïsa amee naa ci yeneeni kado yoo xam ne sax làmmiñ lottu na ci tudd nga xool faydu bi yàlla jox Cheikh Ibrahim faydu bi sax ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee ndax waxoon nañu ne ñu huwa al faydu min rabbi wa mansha'uhu haqiqatan Mustafa al jaali amma la'ibi mu ne faydu bi ko yàlla jox ci yàlla la jugee ko
sosuwaay bi ki ko sos mooy yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam te bu ne yónnantu bi du indi fo lépp lu yónnantu bi indi rek dëgg la kon faydu bi ko yàlla jox nga xam ne moom la tasaare mbooleem gox ci la mbaalee mbooleem xeet yu fi daje faydu boobu sax ci yónnantu sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee ndono lim doon Cheikh na Ahmed Tidiane it jëleewu ko lu dul ci yónnantu sallallahu alayhi wa sallam waxal na boppam ne id annani xalifatu Tidiane mu ne man maay xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane ñu ne ko ku la jox garaat boobu Cheikh Tidiane wala kan mu ne ñu déedéet mawhibatan min Ahmed al Adnani may googa it maa ngi ko jëlee ci yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam te loola yàlla def mbindee fi yàlla yi waliyu yàlla yi maaseeg jamono nangul ko ci may yooyu noonu moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dem na ba egg ci dundam moom Cheikh Ibrahim lépp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ajam gu njëkk dafa am benn waliyu yàlla bu doon tawaaf ci kaaba gi dem ba mu yàgg benn xaal dikkal ko mu gis Seydina Xadir alayhi salaam Xadir feeñu ko mu toog tuuti gis yonent bi ànd ak xulafaa rachidin feeñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama xalifa moo aj si ren képp koo xam ne aj si nga yàlla dina la jéggal te dina nangul sa aj mu ne mu laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa xalifa ci jamono ji fan la ne mu ne ko ma ngi ca rukkunul yamaan yi waa ji xaal jàpp ko muy jooy benn shérif ci ala Fass waa Fass yi gis ko daw dem ci moom na ko góor gi bu yàgg ba léegi maa ngi lay gis yaa ngi jooy lu xew mu nettali ko ne ko yonent bi moo ma feeñu ne ma xalifaam moo aj si te ma nga ca rukunul yamaan yi ci jamono ji shérif bi daw utali rukunul yamaan yi bi mu demee dajee fa ak Baye Niass mu nuyu Baye fay ko mu laaj Baye na ko koo fi dajeeg Baye na ko man yow laa fi dajeeg Baye na ko yow it koo fi dajeeg mu ne ko yow laa fi dajeeg mu bëgg a woon Baye gannaaw pour dem Baye na ko kaay mu ñëw mu ne ko ki ngay seet soo ma rombee doo ko gis waa ji xam ne kooku lañ doon wax mu yeeslu ci Baye mu ne dox na benn bés ci biir Madinatu Munawwar ba mu yàgg benn waliyu yàlla bu ñuy wax Ahmed Tabar ñëw rek nuyu ko na ko Cheikh Ibrahim doo bind machad bi nga xam ne yàlla war na ma ko ci yow Baye na ko machad ba mooy lan mu ne ko mooy ne ko inni raaytuka tatawalla jamiil masharibi wa maanaha annaka muhitun bil masharibi mu ne ko maa ngi lay gis yow yaa méngoo mboolem naanu ay te li muy tegtale mooy lan mooy ne boo pépp naanu waay buy balle ci pays yàlla ba ci sa loxo la nekk yow Cheikh Ibrahim te ki ko koy seedeel waliyu yàlla la te ma ngi ko seedelee ca dëkkab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj googu ba tey bi muy ñibbi Baye mu ne mu dajeeg beneen góor yàlla bu ko feeñu wax ko ne ko anta rajulun waradta maqaama rajulin saakin fi qaryati Fass na ko yow de góor ga goo xam ne yaa doon maqaamaay góor gi dëkk Fass ñu koy wax Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu bi mu waxee loolu Baye ci boppam ne ko yaakaar naa loolu ci yàlla moom mu wax Baye na ko dooy naan attaaye Baye na ko déedéet mu ne ko gannaaw dooy naan attaaye lii tegtal bi mooy ne boo ñibbee da nga naan attaaye bi Baye di ñibbi jaar Maroc jaar Fass ziyaaraat Cheikh Tidiane dëpp dem Sattaat ci Sukayrij bi mu yegsee fekk Sukayrij te kaase attaaye boobu la njëkk a ganale Baye Sukayrij mi ñu doon wax ne mooy xalifa Cheikh Tidiane mandarga gi ñu joxoon Baye na ko mooy xalifa Cheikh Tidiane te mooy attaaye moom moo ko jox Baye muy benn tegtal biñ waxtaanee ba muy ñibbi Sukayrij jug taxaw ne ko zaatu min nuurin tajassamat quluha anni mu ne dëgg-dëgg leer guñ formé def ko mu nekk jëmm juy dox mu ngi nii wax leen ko man Sukayrij maa ko wax bi mu demee Tanja ci taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane yi bi mu demee ba war a tàqalikoog ñoom dañ doon xëccoo moom na ko kaay dëkk ak ñun yaquluuna lii qum fi diyaarina wa inna la awla an tuqima bi daarina Baye mu ne ñi ngi koy wax naan kan kaay dëkk ak ñun ñoo la gën a yelloo fa nga jëm xoolal kooku ñëpp a ngi koy xëccoo pour mu dëkk ak ñoom waaye moom mu tànn Sénégal ñëpp a ngi koy xëccoo pour mu toog jëriñ leen waaye moom mu tànn Kaolack moom ci boppam waxaloon na boppam ci tukkeem ne fi ma tukki woon de dajee naa fa ak nit ñoo xam ne dañ may laaj ngir jëruñu ci man te yéen du ngeen may laaj
waaye te raw fu ma mën di dem ci kaw suuf fii moo ma ko gënal ndax yéenay sama cër ci topp mi man it maay seen cër ci sëriñ kon yàlla fii la ko baaxee moom Cheikh Ibrahim donte ñooñ àdduna yëpp ñu ngi koy utal si donte ñooñ àdduna yëpp ñu ngi koy topp te lim ñaanoon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yëpp yàlla defal na ko waxoon na yonent bi ci njëlbéenu mbiram moom Baye ne ko xadimu ko maxdumul muluki wala faxra ne ko li ma lay ñaan yow yonent sallallahu alayhi wa sallam man sa bëkk néeg bii dama bëgg buur yi di ma liggéeyal ba pare di ci tiitaru yàlla may na ko ajam gu njëkk buuri kanu moo ko doon liggéeyal ci aj gi yëpp Faysal buuri Makka da daan xellil Baye muy naan muy bég ci loolu Baye nee na saqaali Faysalul waziri ka'sa sharabi wa huwa bi masrurun mu ne Faysal mi ngi may nandal te mi ngi bég ci li may liggéeyal di ma jox may naan Mohamed Sanusi buuri kanu la woon ñëw na gane si Baye Niass Baye dalal ko ci étage bii nii ñoom seen aada bu buur bi di génn dañuy wax ci seen làkk naan suuf dalal ndax ki gën ci mbindeef yi mooy dox ci sa kaw buuri kanu bi mu ganasee Baye waxtu julli jot Baye génn di julli tombeeg buuri kanu di génnee ci étage bi gars yi ne ko ñi defaat seen aada ne suuf dalal amirul muminin mooy dox ci sa kaw buuri kanu tontu leen ne leen suuf su Cheikh Ibrahima Niass di dox ci kawam faaleetul keneen ku mën di doon koy dox ci kawam nga xool kon buur yi ci boppam sax dañ ko doon liggéeyal di tiitaroo loola te moom li muy tiitaroo mooy bëkk néeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax waxoon ne ko ana tufayliyuhu wëb nii musammaahu man daal maay sa bëkk néeg sama lépp nit yow laa ko jox. wallaay jërëjëf sëñ bi xam naa doyalanu sax waaye dañoo bëgg a jàll tuuti ci sikkat si. incha allah bu ko defee bàyyi la nga dallu ñu dalalaat yeneen gan incha allah. waaw yéen a ngi ci liggéey sant bu baax a baax di la kontaan nañ gërëm nañ lool jërëjëf Aïda jërë ngeen jëf Sa Djily ñu ngi bëgg lool kon réalisation bi waa ñoom bisaat ñu jàll tuuti ci sikkat si dellu si waat ci plateau bi incha allah. jërë ngeen jëf alhamdulilah